bu fonk bopam xam moy kam betin sama dom ji de xana xame ko mu bu juddo ma yekeuti ko ci lal yobbu ko ci serigne bi mu tud ko ba tay la xam ci mom bax ma yar ko ba mu tollu ni papa mak yaayam ba tay ba sour bi makoy mouré muy sey sama mag bi ko mour ndax man sama tank baxul muy sama mag bi la bokal nday ak bay moko mour kéro muy sey di sa talata ji mu joge fi une heure la mu jodi gantek mom manako amna xaliss bu ma la yone demal nga récupérer ko comme da ngay jangi touba tour ramagay di jangi refal demal nga récupérer ko jox ko limu tia une heure demi deux heures la mu jodi gantek set di lundi mardi la mi woma telephone ne ma li sa day dañu la ko do nepp way ko ko do ko jox man bañu mako waxé la def directement andal ni ko wala parce que ñëpp ko dara jaay ko waraw ñu ñëwé neneen sama dom dañ koy wax téléphone ñu ko def ñu ko ngeen localiser ma xamné ñoo biñu localiser ñu mëna ko tax ñu loolu mëna ko tay baangi bawol ñu dugg ci appel ba mu woté mu sonné sonné ñu kenn mo maré ko ñu ma yaay Aliou taw ni len man kuñu wax modou yat momo ko torok gendarmerie la tok ba timis ñu ne ko sa dom portable muy fay sax mbaw buma xeye ñib alterde ja alarba ja dama delu wax gendarmerie tok ñu wo modou yat telephone mu bañ taw ci gëna graw gendarmerie da ko wo mu taw dan 3 mois yo man fuma yaakar man ko ndax ma jël conseil nek fi dorom momi ñoko ci legi sama telephone sax ñu gendarmerie koloban ñolay wo mané lu xew ñu modou yat ñewna dorok fajar la jël horaire ñu eggi jaar ma sax tamit dama def directement gendarmerie koloban ñu laaj ko fan nga nekkon mu ne mom dafa faj won yaram ñu nga analyse mu ne gisuko ñu nako tax man nga ñew gendarmerie koloban legi mu ne suba la mëna ñew Aliou Thiaw tankari bi nga xamanteni bi fa la bayoon pa Aliou Thiaw moy xalé bu goor bi na wax legi dañ ko xombeke mu ñew boy bi neema fofu tankayir la ñu démé heure bi dañu tek ñu wacc ñu bay ko suba ma xey and ak fallu ci ñu ak ndiamé ak tudu ci yaan ak dibor tim ñu dem gendarmerie kolbar police jaxay ñu wo ko téléphone mu fay téléphone biñu ko wéccé ngon gi neko nga wuy ci légui légui police né na mën ta ñew suba la mëna ñew ñun ñu xey mu suru jang réma ko kenn ci ñu ñew ni tok ba 3h ma del ci wat ci commissaire mu ne ko sama serigne mu na man waaji ni wul woko telephone fay tan di gëna graw ni wala nga fay sa telephone taw ñu nak bu teenu continue ci woon def na 3 mois bi mu daye mu del ci waté nak ci la wax ni gisu do ci yel man ci bo dege mu ne la mu ko amna ci wona amna nit ci ma ci bëlle mu démé ba xamné parce que doom adam dafa lendeum mod li mon lisa ba lisa bëgg ko ba mu duggé Touba rek awa ya ni di xamné wéru jeex ma damaay sama joom juroomi juni sey bi tax na ba mu man ko ko fay nañu la
ndax jigen dafa xol jigen day sot bokuma ci yaay di say naxat du ko fajj lu la jaxal won sax ci ma ko def ko samaay doom ñom jamm yi lama yepp ñam dañ na man li sama gëna faa do lu xam nañ ko baral na yalla ñu ko amo doom ci bon nak li dafa ci gëna lool mu ko jox ndax liko gëna findil sey ni mu mel nga dem bu sey dafa ma wo ko mu tok man ko lay jagaat bala mu ko la digi barke alquran mu ko ta jallal ma man dama bëgg jang mu jatto buma ci wo dag manan tay la gënam xelam gëna neex jax te soxna ci man awma de mais umpre samay do parce que luñ soxla su bëgg ci ngon man ak lolo ma war yalla ma leen teeng di ki ma ko fexat samay andak ko xamane ko ko fa do fay do su doon tay du may def wallahi du am lu ko nak ci defal ni ñal na ma dogalam li nak jappna ne nat la ndog la waye budon fukki yenn man jappna ne ci roma ci dess ndax rew ma wu gep jog andak ma ñu dem bama new dole refan gep jog and ñu dem bama new dole touba tou gep and ci kon amna yaakar ndax semaine bu mujj bi sax ñu am ñu ma salikal jina touba tou ranu mam yaakar ci ne 66 nañu ma léral sa doom bu déxé ma sa raxal ko man dama su ko bay mais li metti moy kumpa gi ay mbokam bi muy doga am sa tuyat mo ñaan ci won xalé ndax defena waxna ko ci télé bi ci rek ma wajj unité modou yat man ma am sa tu mako bloqué ndax bu affaire bi do ram dafa andon ak man xex bi dama fumu dug modou fodou ba ci rog ma toge commissaire jahay bi ma woyé né ma fumu dug modou fodou dama ko pès man ko xaar ma joxal sama xarit mu ne ko seen dina la mu ne ko fumu dug modou fodou mu ne ko man ma ci dara jahay mu jëf ci do tax na ci rog ni ci ni ci jël wax na la tax ma ko la ko seen bi yalla rek ba mu tik ci ko départ parce que bu ko fassé ba paré yoni na faral ko mu yaakar mu ci rew ko ba mu ñewé def néma do no tok ci rew ko do wa ko do wa ko do ko ko ma ci dañu dal mo ci sax mu dalu ci mom mo sama ci ñaan mané ko man dafa japp ni suñu diin ñek ñu mo mu ne man digal lacc way bima ko bayé dama ko bëggat bokam yépp nango bayé dama do ko mané ci ñëlé ci sëriñ Touba ñu xara xala ñu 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 mo ndax koor gi ku yandal ay nit ci naaj bi xala yu ndaw wal dama ndaw bay ci man dama dem do xam ndax yeen gi dugi ndax yalla mo ci xam ne wallahi dum ne luma man def na ndax dafa ci ko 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 mo de ko yeen ni tax bu ko na bay tank bu mu ci ko nak yu wara do wat rek bu mu ñaka